baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi nag dañu jot benn information léegi kane activiste bi di Bah Diakhaté dañu ko teg loxo ci kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko ci lu jëm ci borom ñaari tur yi dañ ci bëgg a joxe sunu xalaat ndax Bah Diakhaté kàddu yi tax ñu arrêté ko xawma kàddu yu bees la yu mu wax Ousmane Sonko ci wàllum ngóor jigéen yu mu ko tuumaal wala vidéo bu Bah Diakhaté defoon at ci ginnaaw tuumaal Ousmane Sonko ci lu jëm ci borom ñaari tur yi ndax vidéo Bah Diakhaté bu mu doon tuumale Ousmane Sonko ci borom ñaari tur yi am na vidéo buy daw ci internet bi gis naa ne vidéo bu yàgg la waaye tamit amaana Bah Diakhaté yëkkati war na kàddu yu bees tuumaal Ousmane Sonko ci wàllum góor jigéen mais dama ci bëgg a wax rek de manière générale ndax dafa bëri ñoo xam ne ànduñu woon ci loi d'amnistie bi ndax dafa am tooñ goo xam ne dafay des te vidéo boo ko xasee ba def moo xam 2000 nga ko def moo xam 2013 moo xam 2024 moo xam 2022 moo xam 2021 boo defee ab vidéo tuumaal nit vidéo boobu à tout moment dañ koy génn wat ci internet bi mu mel ne lu bees te ki ngay tuumaal kooku dafa am njaboot te boo ko tuumalee ci vidéo wàllum góor jigéen fii ak téeméeri at ay sëtam mën nañoo ñëwaat di gis vidéo boobu di am lu leen naqari moo tax lépp lu ñuy wax ci wàllum internet dañ ko war a xoolaat ndax loo ci wax nit tey boo jàppee ne suba wax ja wala ginnaaw suba wax ja mën naa jeex mënut a jeex ndax ñu bari boo defee vidéo dañ koy denc à tout moment ñu génnewaat ko mu mel ne lu bees ndax li ma seetaan Bah Diakhaté wax ko Ousmane Sonko ci wàllum góor jigéen ba tudd ku sant Seck ñaaw na ba fu ñaaw yam te kuñ ko waxoon sa baay wala sa yaay du la neex Adama Fall tamit sama xarit dégg naa mu wax ju ñaaw ci Waly Bodian kane biñ ko jàppee maanaam ruus naa sax di ko wax maanaam biñ ko jàppee dafa gaanawaay tubayam ma jàpp ne politique la mais dafay am loo xam ne soo koy wax yaa ngi wax ci vie privée jàmbur mais yaa ngi koy offensé njabootam te ku ne dafa am ay doom Waly Bodian dafa man xawma sax à part di ko gis ni dafa am njaboot am ay doom yu nekk ci internet bi du caage ne da ngay politique rek luñ la wax rek dafa war a dagan wala danga ko war a accepter déedéet ndax politicien bi li muy accepter li muy nangu njabootam mënuñu ko gisee mënuñu am gis-gis boobu te lii Adama Fall wax Waly Bodian moom ku ko waxoon moom Adama Fall du neex ay doomam du neex soxnaam Bah Diakhaté lii mu wax Ousmane Sonko moom ku ko waxoon du ko neex même ñi ànd ak Ousmane Sonko gis naa ku ci wax ay saaga yaakaar naa Azra Fall la ku ci wax ay saaga ba dendale ko fi Bassirou Diomaye Faye te loolu ak xamadi la moo tax saaga yi dañ ko war a xoolaat fan yi gis naa kilifa gu ñuy wax Serigne Modou Bousso Dieng wax xalaatam ci dikku Jean-Luc Mélenchon ci Sénégal ak Ousmane Sonko mais dégg naa façon saaga yoo ñaaw yoo xam ne saaga nañ ko ma jàpp ne loolu dañ si war a defaat ab taxaw seetlu mbir mi du ay saaga moo koy lijjanti léegi nag dafa am lu am ba des mooy ñoom Ousmane Sonko ñi ñu dénk réew mi dafay am pression boo xam ne ñoom bu ñu nangu pression boobu tege seen kaw ndax buñ arrêté ko mel ni Bah Diakhaté
wala keneen nga dégg ñu ne ñoom kat liñ doon bañal Macky Sall di ko ŋàññee Macky Sall tey moom la ñuy def di jàpp ay nit di jàppi nit dugal ci kaso bi. képp koo xamante ni wax nga institution yi loo leen warul wax dan la war a teg loxo maanaam rupture dafa war a am. Sénégal yépp am perception bu rafet ci justice bi kane ak foo man di fare boo defee naka su du noonu yoon dal sa kaw. léegi nag Bah Diakhaté bu waxee wax ju ñaaw comme wax ju ñaaw ji mu wax ji ma dégg ak Adama Fall wax ju ñaaw ji ma dégg ak wax ju ñaaw ji ma dégg ñu wax ko suñ mënu busteng képp ku ko wax ci réew mi dan la war a jàpp ak foo man di far. mais Sénégal yi nag ñoo ngi ubbi seen bët di xool ndax mënuloo nga ne damay opposé wala activiste la lu la neex wax buñ la jàppee nga ne ñoom kat dañuy jaay doole journaliste yenn yi bëgg leen see faral société civile bi yéeg bëgg leen see faral loolu anarchie mooy am ndax président Macky Sall leen la ko nit ñi bañaloon te dañ koy bañal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mooy làq doomu aawo di dóor doomu ñaareel. maanaam Macky Sall li Sénégal yi àndutoon ak moom mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko buñ defee loo xam ne moo jàpp nañ ne tooñ la ñu jàpp dugal ci kaso bi ñi ànd ak Macky Sall doon def lu ko raw te kenn du leen jàpp ndax Bah Diakhaté mi yàgg na fee tooñ nit yàgg fee saaga nit te Bah Diakhaté nguuru Macky Sall kenn musu koo wax na nga fanaane te Bah Diakhaté lam doon wax moo gën a gëraaw téeméeri junni yoon si loo xam ne li ñoom ñi ànd ak Ousmane Sonko liñ doon wax moo gën a tuuti buñ ne Macky Sall sa bët bu suufa ngi si sax ñu jàpp leen dugal ci kaso bi te bu ko Bah Diakhaté waxee wala keneen ko ànd ak Macky Sall bu ko waxee jamono jooju maanaam dara du la ci fekk mais rupture boobu nag liñ soxla nag ci rupture mooy du ñu xàmmee kii activiste bu ànd ak Ousmane Sonko la wala activiste bu ànd ak opposition bi la. képp ku ci wax naka su dul noonu baayu jàmbur wala yaayu jàmbur wala sosal doomu jàmbur wala mbokkum jàmbur dañ la war a teg loxo dañ la war a arrêté. Sénégal yi moom li ñuy bañ mooy justice boo xam ne kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey ndax loolu lañ fi doon gis jamonoy Ablaye Wade ak jamonoy Macky Sall ku ànd ak nguur gi lu la neex wax lu la neex def te dara du la ci fekk. dama jàpp nag ne bu ñuy wax rupture justice daf ci bokk te ñii ñu fal jàpp naa ne du ñu làq kenn koo xam ne ku leen jege la. bi fi Assoura Fall waxee loolu nag dendale Bassirou Diomaye Faye ay saaga ñu baree bari ñaawlu woon nañ ko ba fa ñaawlu yem waaw loolu daal laa amoon lu ma ciy wax di leen sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.